jëwriñu maam jaara ji nga xam ne da ko doonu ci sëñ Basiru te nekk ko ak nam ko defee ak ni mu ko xalaatee ak ni mu ko organisé loolu ku ne xam na ne moo taxit noonu mu ko xalaatee tam bàyyi suñu borom la mënoon naa ñàkk ndax am na yu baree bari yu mu def yoo xam ne ni kenn séentuwu ko woon bu ko defutoon kenn du ko xalaat waaye ba mu ko defee xam nañ ne lii ku yàlla may rek mën a xalaat lii ndax lu mënutoon a ñàkk la. waaye sëñ Moustapha dafa neex a àndal jàmbaar la joo xam ne du tiit du jaxase ñenn te itam loo ko wax dana teey ba lijjanti ko ba mu jeex ku neex a àndal la jàmbaar gi ci moom nag keneen amu ko ñu ma indee fii ñu jox ko àll bi yëpp jox ko plan bi mu woo ma naa plan baa ngi nii tool yëpp jox nañ ma ko luñ bëgg ren rek jox nañ ma ko na nga ko lees nag danaa fi yebal sa bàyyi Assane Mbaye mu ñëw ngeen les ko yëkkati der goo xam ne neexu toxa ci mbooloo waaye der la goo xam ne fees dell ki bal jox ma ak fetuk ñaar ngémmiñ gu Modou Mbacké Mbaye mais ko moom mu jox ma ko ak ñaari paqueti bal ne ma tool laa bëgg nga les ko ba mu mel ni plan bi nii ni mel nii nga defal ma ko ci ne ko loolu kay sëñ bi sawar naa ci li nga xam ne moom la dong yi daan bay ci daara ji ñaq yooyu moom la tabaxi jumaa ji ñëpp dañoo xëy suba gis ko mu tàmbali ko muy taxaw ak a dox muy taxaw ak a dox ba mel nii tey. kon nag Porokhane loolu la loolu daara ji nag waxi noppi moom lislaam gépp la ko defal réew mi yëpp la ko defal xalaat bu rëy moo xam ne nii buy continuer ba faw la te moom itam yàllaa ko ci dimbale mënoon naa ñàkk waaye bëgg gi mu bëgg liggéeyal yàlla moo tax bi mu nekkee soxna jaara yi fas yéene liggéeyal soxna jaara ngir yàlla liggéey bu nga xam ne muy dugg ci lim gënoon a bëgg mooy alxuraan. liggéey bi mu ci liggéeyal ko ci suñ soxna su tedd si nga xam ne mooy sëñ bi rek ndax mooy buntub sëñ bi ndax mooy soxna si nga xam ne am na loo xam ne kenn mësu koo am ci jigéen bis bee mu am ak dëkk bee mu am ñi liggéeyal yàlla ci lislaam bari na waaye kenn mësu ko ci am waaw kon ni sëñ bi ni may ko sëñ bi beroo rek ni la soxna si beroo moom mii nag yàlla may na ko ci ndam. Porokhane ni mu ko dundalee nga xam ne Cheikh Abdoul Bachir bi mu ko dekkalee di ko taxawu waaye bàyyi ko fa nag mu développé ko développement boo xam ne fu mu àgg tey gannaaw yàlla moom la ak xalaat doy na ci rek ñu tudd ca kër Maam Jaara ga waaw kon loola liggéey bu rëy la boo xam ne dañ koy fàttaliku te di ko ca bari lu ñu mën a roy ci moom moo tax damay wax ne Porokhane benn xasida gu ma dabb daa xewoon ci soxna Jaara da ciy wax ci biir ne boo siyaaree dem Porokhane ba noppi na nga siyaare nag soxna si ñaan ca waaye na nga siyaare waa kër Sëñ Tuubaa fa nekk mooy waa kër Sëñ Bachiru ndax ñoom ko dañ ñoo xam ne dañoo te lim gën a yar waa kër mooy discipline waa kër Sëñ Bachiru dañoo am yar dañoo toppante goo xam ne ñëpp lañ ko seedeel waaw moom ku leen xam ak te ñun ca lañ bokk du ma nangoo ne bokk ma kër Sëñ Bachiru ñëpp kër Sëñ Bachiru lañ bokk ndax ñàkk bokk kër Sëñ Bachiru wóorut waaw wóorut kon léegi seenu toppante ak seenu tarbiya ak seenu taalibe Sëñ Moussa daf ko gën a incarné moo tax mu ne boo ziyaare soxna si ba noppi ba ñaan fa la nga fay ñaan ba def fa la nga fay def na nga ziyaare waa kër Sëñ Tuubaa fa nekk muy waa kër Sëñ Bachiru ndax dañoo am bari fuñ jaar te kay leen fa jaarale di ko Makka di suñu sëriñ ba di Cheikh Abdoul Bachir moo tax mu ne léegi sallim ala boo ziyaare ba noppi sallim ala ahli baytin lazamu adaban tawaaduan xudaman dil barra shujaana qad durribu min xabirin aalimin wariin bachirina cheikhina rabbaahu mawlana raqaahu safaahu bahrun la nadira lahu fa arraxa baadahu mawsuua haadina wa tabarakallah foofu moom wax dëgg yàlla moom la mu fa def moom lu ñëpp gis la waaw mu def na jëf ju mat sëkk joo xam ne xam na ne maamam sant na ko gërëm na ko ndax defal na ko loo xam ne ba adduna tukki kenn di su fàtte waaw ci jëf li mu fa def ci lu baax ak ndax dama jëlee njaboot dafa dëkk ba rek ak barabam na mu ko toppatoo waaye dama jëlee daara jëm fa def rek ak na muy doxee te ay jigéen ñoo xam ne moo ko alxuraan dara alxuraan ba di ko jàngalewaat kooku moom xam nga ne moom fees mën a yem ci xalaatam bu rafet ak pëstéefam mu nekkoon dana fi dagg kër gu Maam Jaara gu mag mooy pàkk bi ni tey nga xam ne kër gu yaatu la lan la fi programme woon mu dana fi def lu mat 2 junni nit ak yu topp ak ñi leen di taxaw kon xam ngeen ne lool kon pàkk bu yaatu lay doon te effectivement pàkk bi noonu la toll mu wax ne li tax ma dagg fi kër goo xam ne kër Maam Jaara la nit ku nekk bu amee dëkk itamit
war na fa am kër boppam goo xam ne kuy ganam fa ngay nekk kuy nitam fa ngay nekk itamit bu fi nekkoon tamit fa ngay foofu lay nekk. lii dafa doon loo xam ne li lenn la ci ay jëfam ci Porokhane bu ko defee la nga xam ne it moom moo ko jiitu woon mooy kër Maam Jaara gi bëgg lu boole bokk ñu bokkee xalaat bokki pas-pas bokki yéene di yëkkatindoo di dalandoo loolu moo taxoon mu sos kër Maam Jaara gi. mu ne soxna Jaara bu nekkoon Porokhane nekk ci këram yi tamit dina amul njaboot te njaboot gi mën naa am du doon njabootu boppam njaboot ga muy doon mooy njabootu lislaam gi nga xam ne mooy ñi ñu ko tuddee mu ne soxna Jaara su nekkoon ci kaw suuf ku ko tuddi doom di nga ko jox ndax li tax ñu ko tudde doom mooy bëgg ci jikkoom yooyu bëgg ci barkeem bi tax ku ne di ko tudde doom mu ne kon nag bu ma ko fa defalee kër ba noppi dinaa jël mboolem koo xam ne waroon na koo yor ci jamono andi ko ci biir te kenn gënu ci ay turandoom yi nga xam ne dañ ko duppee mu daal di xalaat ne bu ñu fi nekkee tamit kat te mu nekkoon fi ak ñoom li muy def mooy da leen di jàngal li mu leen di jàngal alxuraan jàngal leen diine moo tax mu ne kon da koy def daara juróomi téeméeri turandoo soxna Jaara yoo xam ne jóge nañ fu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñëw fii ci daara ji mu def ko lan muy daara moderne dama leen wax ne leen bu ñu nee daara moderne def fii la njëkkee wala kenn jiituwu ji sëñ Moustapha Bassirou ndax daara ji boo gisee ni mu ko jàngate ak ni mu ko tërale rek defe naa ne kuy waxati daara moderne wala ngay wax njàng mu nga xam ne mu tege ci yoon la alxuraan na ca lépp na ca te mu dëppoo ak jamono boobu da ngay xool Porokhane yi sa xel di dem sëñ Moustapha ñun jigéen ñi war nañ ko ci sant bu baax a baax ndax daf ñoo may jom daf ñoo xamal ne ci ngeen bokk yéen a jiitu. adduna bi yëpp xam nañu taxawaayu Porokhane li nga def ci Porokhane delloo njukkal sa waajur ju tedd ji di Maam Jaara ñu gis ko ci daara yi nga xamante ni moom la ñu jagleel turandoo yi xam li muy def ci njaboot gi ak ci réew mi gis sa taxawaay ci wàllu mbéy ak lépp luy suuxat koom-koomu réew mi te it tàkk nañ ne gis nañu ne barab bii nga xam ne mooy barabu soxna si barab la boo xam ne ñaan yàlla defal ko nee na moo taxoon mu wax président ne ko li nga xam ne moom ngay ñaan fa barab ba yàlla na la ko yàlla defal kon loolu mel na ne am na yow itam na nga ñaanal sa bopp ñaanal réew mi nga xam ne yaa ko yor tey ndax loo ci ñaan xëy na yàlla mën la koo defal yar bi ko bàyyam yor mooy sëñ Basiru ci jàmm yàlla ak liggéey da koo sànjaal ci saa su ne mu topp àll bi di gor di fa yar ay taalibe ngir ñu mën a jariñoo seenu dund ci àdduna ak ci àlaaxira madhi muhammadan bi nasmin wa nasrin wa huwa ni'masatu busuri kitaabullahi wa sunnatullati ya ahtami amana busuri. barab bi de sëriñ bi mi ngi ko sanc ci 1981 bi mu koy sanc nag fi xawoon na doy waar lool mën naa ne ab sën la woon sën bu mag boo xam ne daanaka bâtiment bi mën naa ne xawoon naa tolloo guddaay bi ci kaw waa dëkk bi tudde woon ko sëgi mbaam bi yàlla dogalee mu defar ko ba mënees fee dëkke mu daal di jënd fii nga xam ne mooy quartier bi tey yàlla dogal bi ñu ko lotisee mu daal di fab ay taalibeem séddale leen ko daal di wax ne quartier bi nañu ko tudde Touba Pout yàlla dogal sëñ Moussa mii fi nekk tey moo àndoon ak dongo yi moom moo doon taxaw dongo yi naka jekk fu dongo yi jëm mooy ànd ñoom moo leen doon taxaw fii Cheikh Awa Balla mii nga xam ne moom la fi sëñ bi dël tey ba mu nekk fi ba tey jii kitaabullahi wa sunnatullati ya ahtami amana busur. bokk yi
boo ngeen demee Pout lii mooy tool ba nga xamante ne bii Cheikh Moustapha ibnu Cheikh Mamadou Bachir moo fekk fu ñu daa wax sëgi mbaam mu transforme ko littéralement bañ di fa bàyyee loo xamante ne bii même condition yi ñuy bàyyee ci Europe ak ci États-Unis di ko jaay ci biir réew mi ak di ko jaay ci bitim réew bokki jullit yëpp ak waa Sénégal di ca jëriñoo kon lii c'est un bon exemple de développement, un bon exemple ci agriculture boo xamante ne bii ñëpp war nañu ko roy. D'ailleurs loolu sax ma waral état bu Sénégal jël centram ba nekk Njool duppee ko Cheikh Mamadou Moustapha Bachirou ngir ab liggéeyam ci wàllu mbay ak ay compétence am ak résultats yi nga xam ne am na ko ci wàllu bay muy baykat boo xamante ne bii réew ñëpp xam nañu ko te ñëpp na jël exemple ci moom ngir mën a suqali Sénégal. 1987 la ma indi Pout fekk boobu maa ngi woon naawel ci sama mag di sama sëriñ Moussa mu indi ma fii Pout liggéey bi mu ñu bàyyee yàlla defee mu yéeg 2007 ci dénkaane woon ni dafa bëgg waxtu wu fi jógee itam liggéey bi continuer di dimbale njaboot gi di dimbale doomu aadama yi nga xam ne ñoo fi doon liggéey ndax yàlla def na fii naka jekk lu ma junni nit ci waxtu session dañ fi nekk di liggéey ñeneen ñi nga xam ne nekkoon nañ ci daara ji doo ngay tarbiya wàccoon itam di ay emploi ñu bari day ñu fi di baana di liggéey mu jur économie bu mag ci Sénégal mburu yu lujum itam bari na marché caaro yi marché yooyu dem ci Sénégal fekk fa yoo xam ne dafa jóge woon ci toolam yàlla suturaal nañu ba loolu mënu bàyyee woon ngir bëgg nit ñi di fi jariñu loola mi ngi wéy ba tey li fi nekk ci ñi fiy liggéey war na mat 600 personnes muy juróom benn téeméer war na ko mat ci usine ba ñuy traité haricots yi au moins ñetti téeméer ba ñeenti téeméer dana fa nekk 1200 daal presque danañu fi nekk di liggéey ci wàllu ñi di récolter ñi di emploi ñi di def triage centrifugal yooyu sëñ bi ay contrat de dame ak ay tubaab di liggéey ñoom loola itam ba tey daggut ca loola mu ay italien la ñuy liggéeyandool fi mu nii ñoom la nekkandool ci liggéey bi. À Moustapha Bachouri Mbacké, j'ai fait un grand salut et je dis que la ferme c'est très belle et aujourd'hui je peux dire que nous sommes il marche bien, ça marche bien, c'est ça que nous devons améliorer encore. Pour améliorer, c'est ça que nous devons faire encore, c'est beaucoup d'investissements ensemble. loolu kon mel na ni lim ñu bàyyee woon bëggoon mu wéy ñu ngi am ba tey ndax daf daa wax ne dama bëgg liggéey bi wéy ba nit ñi di fi jëlee seen dépense ku ñëw liggéey fii bu ngoonee nga am loo mën a yóbbu sa kër bu ëllëgee loola man dana ma fekk fa ma tëdd loolu daf ko daa wax. sama yitte yëpp. moo di ñu xam la leen tax a jóg. moo di ñu xam la leen tax a jóg. am la leen tax a jóg. am la leen tax a jóg. kon nag. kon nag. defe naa ne ñi fi nekk. defe naa ne ñi fi nekk. sama bénéfice moo di rek. sama bénéfice moo di rek. ñu liggéey lu leen mën a dundal. ñu liggéey lu leen mën a dundal. ndax suñu ko liggéeyul itam. ndax suñu ko liggéeyul itam. fu mën a jëlee lu ñuy dundee. fu ma mën a jëlee lu ñuy dundee. danaa ko def. danaa ko def. li nga xam ne moom laa soxla ci ñoom. li nga xam ne moom laa soxla ci ñoom. ma mën koo am. ma mën koo am. loolu moo di yor leen fi. loolu moo di yor leen fi. yar leen fi. yar leen fi. ci diine. ci diine. jàngal leen ab liggéey. jàngal leen ab liggéey. loolu doy ma sax. ci barkeem ak yéeneem ju mu amoon ci liggéey loolu moo nu ci dimbale ba nekk fi di taxawani ba nëgëni loolu nag moo tax ñi ci sant yàlla bu baax a baax di ci sant Serigne Touba di ko sant moom di ko ñaanal suñu borom fayal ñu ko ab liggéeyam ak taxawaayam ci Sénégal gépp rawatina fii ci Pout mën naa ne ñëpp ci jariñu. Cheikh Moustapha Bassirou Mbacké jërëjëf Cheikh Moustapha Bassirou Mbacké jërëjëf Cheikh Moustapha Bassirou Mbacké jërëjëf nun waa Pout day nun ñu ngi sant yàlla bu wér a wér ak dëkk yi ñu wër. village yi nga xam ne ñoo wër Pout ñoom ñëpp ci toolu sëñ Moustapha Bassirou dañuy liggéey sëñ Moustapha Bassirou jóge Pout ñëw nag Ross Béthio exploitation risicole kenn ku ne xam na ne seen état du Sénégal ñu ngi wax ci autosuffisance alimentaire kon tey Serigne Moustapha jiitu na état ci autosuffisance alimentaire ndax boo demee Ross Béthio tey ay hectares yu bari lool la fa sëñ Moustapha exploité ngir mbayum ceeb. fi nag bokk na ci fi mu mujj sos ñu ngi ko sos tàmbalee ci 1978 booba Djibril Sène mooy ministère développement rural moo ko joxoon ñeent fukki hectares ci fee ñuy wax Ngaleen ci wetu Ndar bi ma ko joxee nag
ba 79 jëm 80 mu jox ma këyit ba mu ko bind ma wax ji bind ni ma naa ñëw sayet gii wan leen këyit bi ñu war ma fi ñu ko jox ci Ngaleen maa ngi fekk secrétaire général sayet sooy wax Amadou Abbas Ba mu doon ab ministère moom laa fekk muy secrétaire général sayet ma ko wax wala këyit bi fekk Jibril Seen moom ab liggéeyam jeex na ba ñu andi fi sëñ Lamin Jóob mu wutu ko ci sëñ Lamin Jóob nag laa ñëwee sayet ñu ngi toppatoo loolu yi Abbas Ba ne ma lii nag ginnaaw ministère Jibril Seen moo ko defoon te ministère bi dafa yees dañuy dellu ci ministère ba mu yeesal kayit yi ma tamit fi mu saa ci Maroc waxoo ko mu ne ma ko naa ko laf ba mu dikk mu ñëwee 79 80 81 82 ba 83 sëñ Lamin Jóob jeexal na Jibril Seen jeexal na Omar Xaasum Dia nekk PDC wu sayet bëgg waala yi gën a mën a béy bu baax bëgg it fu ñu ko mën a royee mu tax muy wëlëree sëñ Muntaxa Basiru rek sëñ Mustafa Basiru mu ne sëñ Muntaxa damaa bëggoon nga ñëw waalo ngir ma jàppale la ngir nga liggéey nga ne waala waaye mën a roy ci yow ngir président Abdou Diouf dafa bëgg mbéyam ceeb mi gën a yaatu ci réew mi sëñ Mustafa daal ko bële Omar Xaasum Dia sëñ Mustafa gëmee ko moom ñaa ko joxe fii ci sayet lu ma 100 hectares ci delta defaral ko sëñ Muntaxa mu andi dongo yi 84. fii ñu taxaw tey fenn la ci tool yi nga xam ne moom la sëñ Moustapha daan liggéey fii ci Waalo ndax tool yi mu fi am dafa nekk ay barab yu taqalikoo secteur bi nga xam ne moo ci gën a jege Ross Béthio mooy bi ñu tudd Garanding am na feneen fu ñuy wax delta nekk ci penku mu Ndóom fii ñu taxaw tey mooy fi ñuy wax Touba Dios mbokk ci tool yi mag yi nga xam ni mbokk na ci sëñ Moustapha njëkk a taxawal fii ci Waalo. ñu jox ko secteur 44 bi ñu ko joxee secteur 44 nga xam ne dañ koo bàyyi woon dañ ko abandonné woon. parce que ña fa nekkoon dañ ko abandonné ne neexut a liggéey moom mu ñëw ak pastéefam liggéey ko liggéey boo xamee ne bii bu normal ba nga xamee ne ñi nga xamee ne bii sax dañ fi dëkk yaakaaroon ne mënuñu liggéey bi gis nañu yéemu ci liggéey bi nga xam ne sëriñ bi daan na ko liggéey ci loolu nag la ko sayet di gisee di ko yokk ay hectares di ko yokk ay hectares. àgg na ci 135 hectares 60 waaw 135 hectares 60 ci kaas yi mbundum bi moom la suñu saa bàyyi ci suuf kaas yi bi nga xam ne mooy kaas bi nekk zone Ross Béthio bi am na fi 70 hectares yoo xam ne yi moom it daan nañ ko béy waaw nga xam ne boo ko seetee léegi dafay nekk 206 hectares virgule 50. ci biir loolu itam changé na li nga xamee ne bii noonu la nit ñi doon jàppe liggéey bi parce que liggéey bi mu doon liggéey wane na suuf am na njariñ ak li mu ciy génne war na am njariñ moo tax na ñi fi nekkoon gën nañu jàppaat suuf si bu baax indi na fi itam loo xamee ne lii ci biir daara yi la nekkoon parce que dafa nekk koo xam ne bii dafay def éducation dafay éduquer mais dafay def formation professionnelle ndax li tax muy def formation professionnelle mooy képp koo xamee ne kii ci daara ji nga nekkoon ca nga xamee ne kii aajoo nga tracteur fekk ne moom wut na tracteur ba nga ciy jàng ba mokkal soo aajoo oto wut na fi oto ba nga xam ne da ngay jàng ba mokkal nekk ci daara ji soo aajowoo leneen loo moissonneuse batteuse yi nga xam ne moom nga gis tey am na ñoo xamee ni ci biir daara ji fi la ñu ko jànge ba mu mokk ba nekk ay professionnel madihi muhammadan bi nasmin wa nasrin wa huwa ni'masatu busuri. Sëriñ Moustapha Bassirou Mbacké dafa daal di dundalaat mbooleem dëkk boo xamante ne bii waajuram Sëriñ Bassirou sancoon na fa wala mu amoon fay tool maris na ca lim dëkk bi di Touba al Mahrousa ak njaareem ñu gën ko xam ci Jurbel
fi sëñ bi daan nekk ci kër gu mag gii li ñu fi daa def it moom la fi daa def toog fii di dimbali bindéef yi di xam seeni soxla di leen ca dimbali lépp lu lëj mu lijjanti ko fu daay tàkke mu fay ko fu ay amit buñ ko waxee loole bu ko yëgee dana solo dàllam dox ko ba mu sedd guy kenn du yëg nekkal fi bindéef yëpp amit personnalité boo xam ne ñëpp xam nañ ko ci moom bu tegu fi masaa jot ni ko sëñ Basi daa def la ko daa def koor bu masaa jot lim ci daa def la koy def tamxarit bi ci it yëpp ba ci gàmmam yi nga xam ne sëñ Tuubaa ko daa defal moom di fi berndeel nit ñi ginnaawam sëñ Basi di ko def ci ma fekkee lépp ba mu ñëw it noonu la koy defee ba fii mu toll ba ci gàmmu ri jaww ji lu sëñ Basi defoon da koo yokk waaye wàññiwu ko lu mu fi defoon rek bu defoon benn def na juróom-ñeentam wala fukk loolu li ma wax ñëpp mën na koo ñu bari mën nañ koo seere ci waxantuma it li ma fi bokki taxul may wax ko damaa wax sama diggante sama tayi bàmmeel li ma xam ci moom fii ci kër gi fii daa nekk heure yi la daal génn daa bàññoon nañ ko ba di ko annoncé ci rajo bi 11h lay génn ba midi ngoonee bu génnee ba julli timis waatu amoon na si kër bokk bu moo boo xam ne tey ma nga ca mbudaay foofu ba fi sëñ Bay ne foofee la daan dal sëñ Moussa Mbacke tey ab taawam moo ca ne tey Daaru Salaam Typ mu tegoon fa Serigne Bassirou Mbacke Typ ñu gën ko xam ci Serigne Bassirou Mbacke Sani mi nga xam ne sax mooy actuel maire de la ville de Typ moom ak rakkam Serigne Massamba Mbacke ak Kaolack mu tudde woon barab ba Touba Ndorong Sagata mu bàyyi woon fa Serigne Chouhaïbou Mbacke doomam ak magi taalibe ya fa nekkoon. jëmmi Touba Kajoor sëñ Bassirou mi ngi koy sanc 1938 ñu ngi koy sanc fekk na mu daa ñëw ci fii ci Guèye daa dem dëkk bi ñuy wax Ndaam ci la sëriñ bi ñuy wax Mabaloo nekkoon fa te xeet sëñ Moussa Bassirou bi may indi fii dafa ma wax ne kër gi dañ koo defar rom egg Cheikh ma gi sonn ci lool ndax ma nga tàmbali woon ci ay maam ak i baayam baax ci moom mu féeti woo ko def ci lii bu ci def ma bañ mu rab kenn di fi jaar di ma yedd laa boo léegi xam ba fekk sëñ Bassirou xamul lu ma koy laaj moo tax ma indi fi aboo mii ak ndeyam ndax jëmmi kër gi damaa ñor. ak Daaru Salaam Kayel fi nga xam ne moom Cheikh Mamadou Moustapha fa la gane jamono nga xam ne gannaaw bi waajuram daf ko joxoon Serigne Moustapha Lo Abdourahmane. Touba Saloum ñu gën ko xam ci Buleel mu bàyyi woon fa Serigne Abdou Lahad Mbacke doomam. Kaffrine mu bàyyi woon fa Baye Modou Mbacke ak magi taalibe yi mu àndaloon liggéey bi. Tees mu bàyyi woon fa Serigne Mout Cheikh ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bi. Touba Guédiawaye amoo kat ci Dakar mu bàyyi woon fa doomam imaam Serigne Cheikh Fatma Mbacke ak magi taalibe ya fa nekkoon ñu daa dundal barab ba. këram gii nga xam ne mooy Guédiawaye mu tuddee ko Daarul Minan bi mu koy tàmbali dafay indi doomam di jëwriñam di Serigne Moussa mi nga xam ne tey mooy taawam tooge jotaayam boole ko liggéeykat yi muy dongo yi mu taxawu liggéey bi man ñii mu indi ma fi ngir jàkka ji ak lépp loo xam ne taxawaayam moom la war a taxawa bu fi nekkul ñu taxawal ko bi ma ñëwee ñu jël matériel bi yëpp teg sama loxo ne ma lu fi waaye jël na nga ko bind luñ fi diwal nga bind ko
kon xam naa lu baree bare lu dugg ci kër gi ndax maa ko doon dugg. ak dëkk bi ñuy wax Pout. aw bi munyati fasaka ala al mawla al karim yasiru alayka salatun minhu jalla musalliman ma alani wala sabi nirma budu. ak Béer ak Bambilor mu tegoon fa doomam Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké mu ànd ko ak rakkam Serigne Khadim Mbacké ak magi taalibe yañ ci àndaloon ñu daal dundal barab ba. Tiwaawoon mu tegoon fa soxna Faati Mbacké moom Serigne Abdou Latif ak bokk magi taalibe ya fa nekk ñu daa dundal barab ba. fii ñu ñëw tey mooy kër Cheikh Moustapha moom Cheikh Ahmadou Bachir ci Tiwaawan muy kër goo xam ni mi ngi ko fàggul boppam gannaaw Serigne Bassirou Mbacké ngir wéyal yéene Serigne Bassirou Mbacké fii ci Tiwaawan def ko muy kërug jullit yëpp waaye def ko muy kër taalibe yëpp defoon ko muy kër Serigne Touba ndax moom Cheikh Ahmadou Bachir moomu fii ci Tiwaawan mooy doomi Cheikh Ahmadou Khadim ji nga xam ni fàggu woon na fi kër loole nag gannaawam bi mu demee ci atum 1966 doomam di ab taawam di ab taalibeem di koo xam ne moo ko yaral boppam di Cheikh Moustapha mu Cheikh Ahmadou Bachir ci la wéyale bëgguk Serigne Bassirou googee ba tax mu fàggu kër gi bi muy fàggu kër gi nag booba dëkk bi ak siwul fii waaye moom ci gis-gisam xamoon na ni dëkk bi luy jëm kanam la luy gën a yaatu la doomi Sëriñ Tuubaa yi fi fanaan takku na lool ak i sëtam waaye njaboot googu ñu tudd di Tiwaawan di njaboot maam El Hadj Malick tàmbalee ci maam El Hadj Abdou ñëw na fi ay yooni yoon fekk fi Cheikh Moustapha Bachir Ndiassane ñëw nañ fi ay yoon fekk fi Cheikh Moustapha Bachir loola nag la ko sabab mooy sëñ bi saa yu masaana ñëw fii ci këram gi day jàppe boppam ni dëkkandoo la ci Tiwaawan ba balaa toog day dem nuy ji bokkam yooyee ba ñu yëg ni ñëw na mu soog a ñëw toog tàmbali nganam murit yëpp fekk ko fi jullit yëpp fekk ko fi noonu rek la daan demee. ngaay bu bàyyi woon fa doomam Serigne Makhtar Mbacké ak magi taalibe ya nga xamante ne bii ñoo àndoon ak moom liggéey bi Louga ak Thiar jëm mooy bàyyi woon fa doomam Serigne Fallou Mbacké ñu gën koo xam ci Serigne Fallou Thiar ak magi taalibe ya fa nekkoon ñu daa dundal barab ba Thiel Maxa bu bàyyi woon fa Serigne Moussa Mbacké ak magi taalibe ya fa nekkoon kër Momar Sarr mu tegoon fa Serigne Issa Mbacké ak magi taalibe yam ko àndaloon. xam naa ne seetu Serigne Touba yi ñëpp a baax waaye c'est Moustapha Bassirou Mbacké def ci ràññeeku woon ci mbir yu bare ndax ñun ñii tey dëkk kër Momar Sarr c'est Moustapha Bassirou Mbacké mooy suñu porte d'entrée pour ñu jokkoo ak kër Serigne Touba ci lu bare man maa ngi nekk président communauté rurale en 1985 tool bi ma njëkk a maye ci communauté rurale Moustapha Bassirou Mbacké laa ko may boobu bi léegi maa ngi maye tool ma sante ko yàlla bon tool bi nekkoon na juróom ñaar fukki hectare ci dëkk bu tudd Kër Yërim ñu dem be jamono mu ne ma jumóoru tool bi wuutuma ci kaalis yàlla def ma kiir ci mbéy li ma fi indi mooy dafa am ñoo xam dañu yaakaar Serigne Touba jël seen njaboot jox ma bëgg am fu ma wéetax ñoom jàngal leen liggéey jàngal leen Qur'anul Azim jàngal leen kan mooy Serigne Touba ba ñoom su ma tekk li ko wax ñoom
ñu mën a yore seen bopp ndax ku am kam-kam Quran te amul jàppoo dara mën nga bay li jàng bi nga dem wuti leneen waaye soo jàngalee nit nga jàngal ko nu muy liggéey am dara nga jàngal ko nu mu kamee yàlla ak nu muy kamee Serigne Touba su fa jógee dana mën a yore boppam te du tooñ kenn bi mu fi ñëwee li ma ñuy jëkk gumloo mooy murit ak tiijaan duñu ay noon ay mbokk lañ yow ko lislaam bokk di julli bokk di jàngale lislaam fii ci kër Momar Sarr ràññee na ko na ci suñu bopp ak suñu diggante ak moom ak njabootam nit la ko xam ne kii ku yàlla boole ak moom benn saa boo jógee ci moom da nga mën a yore sa bopp ci saa yu bare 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 ci wàllu kam-kam ci wàllu doomi aadama ci wàllu relation ci wàllu communication ci wàllu sensibilisation ci wàllu yu bare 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 wallahi yàlla xam na ko jàng nañ ci moom du bare bare xam ne tey moom la ñu wéyee waa jàngale diggante kii béy ak ki sàmm yëgoon naa ne sëriñ bi jàngale na ci li jëriñ doomu aadama muy muñ di jéggalante di waxtaan pour déggoo am ndax nekkal fi ba jóge fi musul jàppante ak benn sàmm te fi réewu sàmmal li mu ñu jàngal mooy mbéy ak sàmm ndax amoon na nag ndax ma la moo ko yoroon man damay jàmm damay sàmm damay béy te moo ñu ko jàngal loolu lañ jàngal ci moom kenn ku nekk ba mu nekk fii gum nga ne ndekk mbéy du rek ay mbir moo xam ne tegul fenn gannaaw Serigne Moustapha Bassirou Mbacké surtout Serigne Touba moo jóge Touba ñëw fii di béy di jàngal doomu aadama ni ñuy béyee di jàngal doomu aadama ni ñuy toppee yàlla ak ni ñuy moytu lu bon kon kenn ku nekk da nga war a béy. Ross Béthio mu sampoon fa Serigne Mouhamadou Abdoulahi Mbacké doomam ak magi teel bi yem àndaloon liggéey bi. Bambey mu bàyyi woon fa Serigne Abdoul Hakim Mbacké ak magi teel ba ya fa nekkoon. fii ñuy wax Mbacké mu bàyyi woon fa soxna Ami Mbacké moom Serigne Abdoulahi Mbacké borom dër bi ak Serigne Bassirou Mbacké doomam. Madinatu Salaam mu joxoon ko rakam son excellence Serigne Ishaq Bachirou Mbacké. Bustaan mu bàyyi woon fa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mi nga xam ne mooy ab taawam ñu gën koo xam ci Serigne Cheikh Ndiol gannaaw ba mu jiitoo mu wutal ko fa Serigne Moussa mu uufal ko njaboot gi njabootu Serigne Cheikh ga mu fa bàyyi te ka nekk ca bopp ba di taawub Serigne Cheikh Ndiol muy Serigne Abdou Lahad Mbacké. Naawel mu sampoon fa Serigne Moussa Mbacké Naawel mi nga xamante ne bii mooy actuel xalifa Serigne Moustapha Bassirou ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko mu àndoon ko ak magi taalibe ya fa nekkoon. Serigne Moustapha Bassirou moom loo wax rek da nga bàyyi ci moom dara te la nga cee xam ne lu néew li sa morom da nga cee xam ne lu bari lu ko gën a bari li ñu ci xam nag moom mooy lu nit man bi ci man bàcc ngoom bi ma ñëwee Naawel gii wax dëgg yàlla maa nekkoon jëriñ ju mag ji biñ koy sanc 82 boobu it ba ku ñuy wax ba Aliou Guèye moom lan no boole mu nekk suñu jëriñ biñ fi ñëwee itam fekk président communauté bi ñu fekk mooy Mor Diop boobu it wax dëgg yaatal nañu dalal nañu ci tool yi nga xam ne Baye Cheikh Sarr moo ko fi jox biñ fi ñëw itam suñu borom dogal na sëñ Mourad Laay Mbacké moom lan nu boole loon mu nekkoon suñu jëriñ dal kër ba Aliou Guèye nuy gor bi ñu ngi ko gor ci 1982 boobu it am na ci tegtal yoo xam ne nii ñi nga xam ne ñu daa indi jëli nit ñi ak di leen delloo ak diggante nag yi ñuy rey ak lépp wax dëgg Baye Moustapha Dieng ñi sëñ Abdou Dieng bokk na ci ñi daa ànd ak oto yi di leen jëli ci dëkk yi di leen indi ñuy gor bi suñu borom dogal na biñ ko tàmbalee sëriñ bi indi woon na fi fukki nag ak juróom ne nañ ko def fukki bés ak juróom daara ju ne ñu jox ko ab camion mu gor ko camion tool bu ne mi nekkoon 2 hectares ak benn bi suñu borom dogal loolee la ñu di ko toppatoo di ko gor ba gor bi àgg nun ñii suñu borom dogal nu saxal na fi mu ci jëriñ yi man mi di bàcc sëriñ Bàcc Ngom ak sëriñ Mor Seck ñii
ak ku ñuy wax sëriñ Moustapha Guèye ak Bassirou Sine ak Bassirou Touré muy juróom ak Modou Diakhaté muy juróom benn daara. Gosaas mu bàyyi woon fa sëriñ Ahmadou Mbacké ak magi taalibe ba fa nekkoon. Gën gi neew mu bàyyi woon fa sëriñ Modou Awa Balla Mbacké ñu gën ko xam ci sëriñ Modou Kara Mbacké. Mbuur mu yóbbu woon fa ab sëtam bu ñuy wax sëriñ Moustahine Mbacké mu àndoon ko ak magi taalibe ba fa newoon di dundal barab ba. Ndofane mu bàyyi woon fa Mame Balla Mbacké ak magi taalibe ba fa nekkoon. Kër Madiabel mu tegoon fa Serigne Cheikh Ibra Mbacké ñu gën ko xam ci Serigne Lamp Mbacké. Porokhane mu bàyyi woon fa doomam ju ñuy wax Serigne Bassirou Mbacké Porokhane moom ak rakkam ju ñuy wax Serigne Mbacké Madina. Daaru Minam Saloum mu féetewoon ko rakkam ñuy wax Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi nga xamante ne tey jii mooy xalifa général des Mourides ñu ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. fa féeteeg tool ya mu tudd Daaru Salaam mu bàyyi woon ko ak doomam bi ñuy wax Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacké mu àndoon ko ak magi taalibe yi. waa dëkk bi day ñu ngi ko sanc ci 1967 bi ñuy ñëw fii bi sëñ Moustapha di jóg di ñëw fii dañoo dal fële ca dëkk bu ñuy wax Odiolde digganteem ak dëkk bi tuuti xaw naa mat 3 kilomètres foofa la ñu dal 1967 ba génn li ko nawet fa ba génn li ko 68 door a ñëw fii ci Daaru Minam ñëwee fii 1968 boobu fukki borom kër ak ñeent ñoom la àndal ñëw fii Serigne Touré mi taxaw ci sama wet fekke na ko moom ci ñi fii Serigne bi indi at moom ñi fi jëkk la ak Baye Cheikh Ndiob mi doon roote ci fu ñuy wax Odiolde teen bu ñuy wax Odiolde boobu fii amagul ab teen root nañ fa ñeenti at door a bënn teen bee nga xam ne bii moom la ñuy waaj a seeti ci 1971 boobu mooñ ci bi ñu rootee ci teen bi 1971 ba 1980 ci la ñu bët forage bi 1974 fii lañ ko def communauté rurale 1974 mu def Cheikh Cissé président communauté rurale bi ñu fi sanc nag wax dëgg yàlla jànkonte ne ak jafe-jafe yoo xam ni su fekkante ne jàmbaar dana daw mbaa ñi mu àndal daw waaye ku ànd ak ku dul daw doo mën a daw suñu sa mënut a daw mënut a dellu gannaaw faju rek neexu fi war a defee. barab bi nu fi ñëw sëriñ bi daa dindi ci boobu Modou Gorel mooy colonel ci Nasro Tiib waaye sëñ bi bi ñu xamee ne di caa dindi téeméeri nit di fukki jëwriñ bi ne fukki nit ki nga xam ne moom lañ jiitaloon moom sëñ Fallou Jëm la tudd teg ca ku ñuy wax Abibou Dia ñu teg ci ku ñuy wax Bassirou Sey tegaat ca ku ñuy wax Mbacké Touré tegaat ca ku ñuy wax Góora Ndiaye ñu doog caa teg Cheikh Fall Guèye doog caa teg ku ñuy wax Serigne Ndiir doog caa teg ku ñuy wax Pate Fall ak ku ñuy wax Modou Mbaye man ñu fegg ca kaw nuy fukki daara daa jóge ba buñ fi doog a ñëw nag àll bi daa naqare lool moo tax ku ne 2 fukki hectare nga fi bay ñoom ñoo fi jiitu kenn ku ne am ànd boole na laak juróom-ñaari mag ñetti gone muy fukki nit nga xam ne seen boole daal téeméeri dong daal ñoo sañ ci dëkk ba sañ ci daara yi jët fee nawet 2 at bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman
وقى البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقى البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات. Cheikh Mouhamadoul Moustapha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir kenn mënu koo jeexal ndax géej la li mu liggéeyal lislaam li mu def ci lu baax kenn mënu koo jeexal ci ay waxtu kenn mënu koo jeexal ci ay bis ndax dundam gépp ci lu baax la ko nekk bi mu xàmmee ba nim fi jógee. bi muy làqu diisoon na waaye gannaaw gi ma dalale sama xel ni ñoom duñ fi jóg waaw duñu fi jóg ah ndax lool cër boobu la leen yàlla dëgg la nag bàmmeelu yonent bi sax boo ko tiimee la ngay njëkk a def mooy ñaanal ko waaye teewul nag nga xam ni leeram ba àddunay tukki du fi jóg ñoom seen leer ba àddunay tukki du fi jóg. diis na ma lool waaye damaa xam ni ginnaaw waajuram mu tedd ba dem na Seexal Xadim mi ñu yaakaar noonu kuy liggéey faaw nga wàcc. Sëñ Moussa Bassirou moom man nga ne ma am na juróomi at yoo xam ne waajal na boppam bis bu set defe ne day mel day yàkkamti bis set mu jàpp ne tey la war a dem yeesalaat testament bi mu def lii laa bëgg ñu def ko nii lañ ko war a def waaj ba nga xam ne moom waxtu wu yëf yi ñëwee rek fekk na noppi ne loolaa waral la muy guddi ba mu accès ñu mën a def lépp ndax defoon na lépp amatul lu ñuy defaat waaye loolu lu koy waral foofu da nga faa jëfut looy ragal da nga faa jiital loo xam ne xam nga ne ngege naayeen lañ la loo xam ne boo demee da ngay tëdd rek nelaw. jëmm ju mel noonu buñ ko dee gis ba ci mu yàgg gisatuñ ko bët yi dana wéet xol yi dana xaw a tooy waaye it nañ am njàmbaar gu toll ne ci liggéey la nekkoon te liggéey boobee da ko war a sotti ci ay loxo te loxo yooyu dañ ko war a àggale liggéey boobu lii mooy li nga xam ne moom responsabilité bi moom la ñu yëg jamono bi nga xam ne sëñ Moustapha tàgg mi ngi ñuy tàggu ngir war a wàcc ci liggéey ndax moom kat da daan wax ne ku nekk ci tool da ngaa war a xam da ngaa war a yàkkamteel wàcc ba dem añ loolu yu mel noonu la ñu daan duy ba nu fees ba nga xam ne buñ ko gisul itam dañuy xam ne daa wàcc liggéey dem añ rek. ahli tariqati hazmun bil haqiqati wa min lawazimiha minhajuha abadan wa hiya shari'atu fi bat'in wa ghayati wa rufqatun wa hiya ikhwanun lahum himamun ma'a al wafa'i bi sidqin fi al uquwati wal kullu min jumlati sadati du ratabin yakfi al murida maridan da ghawayati كل من القوم شيخ عالم ورع منهم مرب بأذكار وحالات منهم مرق بحال وحدها أبدا منهم مرب مرق بالإشارات dafa fekk يكفي المريدين أنواع الشقوات lu ma bett la ndax ni ma ko yëgee ndax moom yàlla daf ko suturaal ba tëddut li ma ci am la ci ñëpp am ba ci ñun dëkkal ci biir këram waaye li tax mu metti mooy loo foogut yaakaaroo ko doonte sax jullit nga xam nga ne suñu borom xam la ne kenn du fi sax waaye moom meloon na noo xam ne doo ko mën a foog ci waxtu woowu ndax ginnaaw ñu baax ñi ko jiitu ñëpp dem nañ xam nga ne day dem boo ko yëgoon ci tawat wala nga yëg ko ci leneen du diis waaye yooyu yëpp amut moom dafa mel ne ku bëgg a dem rek dem. man seet naa ko bis mu ni man de li ma sant yàlla mooy bi ma daataan am gàllankoor ci sama jëmmi bopp fekk na lu ma bëgg a liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad liggéeyal naa ko ci Sëriñ Tuubaa ba yakfi al murida maridan da ghawaayati kullun min al qawmi shaykhun alimun wari'un minhum murabbin bi adkarin wa halati minhum muraqqin bi halin wahdaha abadan minhum murabbin muraqqin bil isharati kullun khabirun bi adwa'i al khulubi ma'an yakfi al muridina anwa' al shaqawati kullun karimun taqiyyun du hudan wa sakha yumdi an-nasihata fi kulli al bariyati. am na bayit wu sëriñ bi di wax ci innani wal tubashir bi al yatama dawaman ansihim bi abaahum kulla xiini mas naa ko wax ne ko bayit woowu ci yow laa ko dégg daal. nee na ko it bis Abdou Diouf moo fa doon ñëw mu taxaw ngan nga ba ngan nga jeex
mu woo ko mu ñëw mu ne ko sëñ Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko sant naa la gërëm naa ngan gi de gis naa ñëpp ñi ma bokkal sëñ Tuubaa kenn disut sama doom yeeg ñëpp gis naa leen ñax yoo xam ne mi ngi woon ci diggante yi bay nga ko ba lépp set waaye la ma la cay fayee nag ba yowmal xiyaamati bu sëñ Tuubaa teewee moom Cheikh Abdoul Ahad ci mbaakool la bokk añu mbaakool gépp ci sa loxo laa koy teg طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات نالوا بقف الرسول المستوى رتبا صلى عليه الذي يعطي المزيات bokk na ci ñi nga xam ni wala taxsibanna allasina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yarzaquun ca la sëñ Moussa Bassirou bokk. la tax sëñ Tuubaa daal boole ko am nga ngërëmul ki la bind loolu doy na muy sunu borom tabaaraka wa taala mii am ngërëmul ki tax na bind la. am ngërëmul sëñ Tuubaa am ngërëm sëñ Mor Basir sama jur am sama ngërëm loolu kenn attunu ko nag waaw boobu yéen kat kon ko yéen te kat ka ko yéen yan bi mu njëkk a def ni moom leen loo xam ne kenn attunu ko nag moom te lim dégg ak lim am ak li ko may nit ku baax ku suñu borom cërale doy na ci àdduna doy na ci àllaaxira mu jëm ndax noo ñaan suñu borom dimbali ñu ci amul saa foofee mu nekk lam fa bëgg lépp suñu boom defale ko nu koy jotam waaye fi ma ci liggéey bàyyi fi jabarum gi nga xëy kenn ku sa bëtee ci moom donte ab sët la wala muy kayaara foom itam mel na lay tax yoon wi borom am ci la mu bëgg ma nga ca moom ñaan suñu boom àggalee ko yéen yooyu yëpp waaw dama nekk ci màggalu Daaru bi si guddi rek léegi mii moo ma téléphoné te ba mu ci New York ne ma yënga na fa ma ne ko lan mu ma sëñ Moussa ma ne ko sëñ Moussa bi xamatuma lu may wax. xam nga nit boo ko bëggee. te def ko sa xol. bu ngeen jaxasoo xam ne adduna sépp xam ne jaxasoo ngeen. faaw seen biir day niroo. moo tax mbiyam dafa niroo Sëñ Abdoul Ahad aw doxin ndax moom rek moo ko ñoroon aw doxin moom rek ko ñoroon. loolee nag moo feeñ ci diggam ak Sëñ Abdoul Ahad ci wàllu dem gi. Sëñ Abdoul Ahad moom di ngeen na mu demee woon moom it dégg ngeen ni mu demee. bi mu demee. faqiidul islaam la wal watani wal iradati wa sharafi waaw ku lislaam ñàkk la bi mu demee ku réew mi ñàkk la ndax liggéeykat la ku taalibi gi ñàkk la ndax li mu doon doxee ci yoon wi waaye ku honneur ñàkk la yooyu bi mu demee loolu lañ ci jàngal صلاة هاد هداهم لاستقامات على المكرم خير الخلق كلهم صلاة مغن جزاهم خير خيرات عليه أبقى صلاة بالسلام معا في آله الغر طرا كل أوقات daayira Maam Jaara yu Kawlax yi biñ tasee ñëw di ko siyaare Kawlax ñu ñëw mu ne soxna yi namoon ngeen maam ñu ni ko ñu waaw kañ Mbàkke maa leen raw man mi ñëw seet si leen keroog itam ñu bari xam nañu yàlla nañu ko yàlla fayal. Cheikh Mouhamadou Moustapha bi mu wàccee liggéey bi ma ko tiimee moo ko xamal ne ko jekk naa ànd ak yow waaye jekk naa it nga toog liggéey du ma ci am jël moom soob mu bàyyi ma fi alhamdulilah rabbil alamin ma nekk ci loolu فحيثما برزت ليلى ببهجتها عنها تولوا إلى المولى الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين لا ذكر هند ولمنا في المقالات قوم بأصلحة أعداءهم قهروا أتعالوا بالمزايا والكرامات أركان بيت جميع القوم أربعة بها يؤسس بنيان الولايات صمت وجوع طويل بعده سهر وعزلة عن شيوخ بالإشارات قوم طريقتهم تكفي المريد أذى من المريد وأنواع الغرورات طريقهم قصد وجه الله دون هوى مع الأصول التي تنفر رعونات من توبة قدمت خوف الرجم معه إكثار حزن دواما بالقناعات وزود في كل فان بعده ورع مع التوكل صبر كل ساعة
جهاد نفس وشكر بالقضاء ردا ترك التفات إلى حال البريات طريقهم عسرة جاد لوازمها لا بد منها لأرباب الإرادات فمقصد وهو ما يفضي إلى سفر منها دليل كشيخ ذي فتوحات والزاد وهو التقى منها سلاحهم وهو الهدوء الذي